أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحباء في الله، معكم أستاذ عبد الله لي، ومرحبا بكم في قناة النحو والإعراب، القناة التي تبسط لكم القواعد اللغة العربية خطوة بخطوة. هذا الدرس إن شاء الله موجه خصوصا لإخواننا وأخواتنا الناطقين باللغة الولف، ولكل من يريد فهم النحو والإعراب بطريقة سهلة وواضحة. في هذا الدرس إن شاء الله سنتناول معكم على أمثلة وتمارين تساعدكم على الفهم والتطبيق، ولكن قبل كل شيء لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد من دروس النحو والإعراب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar, di leen wax ne yéen a ngi seen canal nahwu wal i'rab wala nga ne grammaire arabe. inshallah tey ñu fas yéene nag indil leen mooy suñu tamrin, mooy at tamrinat yaani ay exercice. inshallah gannaaw bu ñu jàngee te nu mu tuddati bunt bi di al fa'il, gannaaw bu ñu jàngee bunt bi di al fa'il ñu expliquer leen lan mooy fa'il. nee nañ leen fa'il mooy ku jëf-jëf bi kooku la ñuy wax fa'il. waaw xam nga jëf bu amee moom fala budda am ku jëf-jëf bi, léegi nee nañ leen ku jëf-jëf bi kooku mooy fa'il. te nee nañ leen tamit fa'il ismu marfu'un la, day nekk tur boo xamante ne day ñëw rafa. te fa'il fi'lu moo koy jiitu, mooy jëf ji moo koy jiitu ba pare après nag fa'il bi ñëw mooy ku jëf-jëf bi doog a ñëw, loolu la ñuy wax fa'il. tey nag gannaaw buñ ko jeexalee nag jàng bunt bi ñëw si qaa'id bi mooy règle bi ñu expliquer leen ko ba ñu wax leen ne al fa'il ismu marfu'un taqaddamahu al fi'lun wa dalla ala allazi fa'ala al fi'la. loolu lañ jàngoon si règle bi mooy qaa'id bi mu ne al fa'il boo ko xamul mooy ismu marfu'un mooy tur boo xamante ne dafa ñëw rafa taqaddamahu al fi'lu, te boo xoolee tamit fi'lu bi moom moo koy jiitu. fi'lu mooy jiitu fa'il ba pare fa'il doog see tegu. jëf ji mooy jiitu, jëf ji nag bu ñëwee ba pare nag ku jëf-jëf bi doog a ñëw kooku la ñuy wax fa'il. loolu nag buñ gannaaw bu ñu jeexalee loolu léegi nag ñu ñëw la ñuy tuddee tamrinat mooy ay exercice. léegi bunt bu ñu jeexal xam nga bunt bi nag buñ ko jeexalee dañu siy teg mooy exercice lañ si teg. léegi nag foofu la ñuy xamee ndax comprendre nañ leçon bi wala comprendre nañ ko. moo tax ma leen di soññ bu baax a baax exercice yi ngeen ut li mel ni seen cahier ngeen ko si bind, loolu dina leen dimbali bu baax a baax si gaaw a comprendre nahwu surtout i'rab. kon nag mu ne tamrinat mooy ay exercice. kon xam nga ne kon bu la waxee tamrinat mooy ay exercice yu bari, mooy pluriel, mooy jamu tamrin benn bi la ñuy wax tamrin, mooy benn exercice la ñuy wax tamrin. boo dee tamrinat mooy ay exercice yu bari. kon loo si jàngat ku mooy dinañ def lu mu bon ñetti exercice wala ñeent si gannaaw bu ñu jeexalee bunt bi di ismu di fa'il. léegi nag mu ne at tamrinul ula mooy exercice bu njëkk bi. exercice bu njëkk bi lan lañu sant fii mu ne استخرج الفاعل من كل جملة من الجمل الآتية. نينا لا في استخرج نغا ген الفاعل موي فاعل، نغا ген فاعل من كل جملة بيب جملة من جمل الآتية سي جملة يي دي ñëw. جملة يي دي ñëw nak mooy yi ni nekk si suuf yooyu la bëgg a wax. lum ñu wax fii pour nga comprendre ko, nee na jumla yi ni ngay seen fii. léegi moom da koy wax bu ko waxee nag mu ne la yow yaay tànn fa'il, nga ne ma lii mooy fa'il, lii mooy fa'il. kon pour nga comprendre ko incha allah rabbi da ngay xool sa kaye nga bind ko, nga génne fa'il bi incha allah rabbi nga bind ko si commentaire yi, wala nga rejoindre ñu si suñu groupe WhatsApp nga daal di bind foofu exercice yi. loolu dina leen dimbali bu baax a baax. bu ngeen xoolee si suufu description bi lien groupe WhatsApp baa ngi foofu, am na solo bu baax a baax. foofu tamit dañ fay faral di fi joxe ay cours yu am solo. mu ne istaxrij al fa'ila min kulli jumlatin min al jumal al aatiya.
istaxrijil na nga génnee al faila fail min kulli jumlatin mooy bépp jumla bépp phrase min jumalil atiya si jumla yi di ñëw mooy phrase yi di ñëw léegi nag ñu àndandoo ñu daal di def exercice bi waaye nag bu leen ko bind si téere bi fekkente ne yor ngeen téere annahul waadi al juzul awalu fekkente ne yor ngeen téere bi exercice yi dee leen ko bind si kaye yi ngeen bañ kaa bind si téere yi parce que bu ngeen ko bindee si téere bi rek keneen du mun a jëfandikoo téere bi waaw bu ko bëggee jëfandikoo tamit doo day fekk nga bind téere bi yépp kon du amati solo lu gën daal mooy téere bi ngeen bàyyee ko noonu ngeen jël seen kaye ngeen def foofu exercice yi izan fal nabda léegi nag ñu daal di tàmbalee fii mu ne saaha addiiku boo koy firi mooy saaha mooy yuuxu na addiiku mooy sekk bi yuuxu na waaw sekk lu xale yi di wax waaw sekk bi nee na kukuriku waaw mooy saaha kon saaha addiiku mooy sekk bi nee na kukuriku mooy saaha addiiku waaw sekk bi yuuxu na kon addiiku mooy ganaar bu góor moom la ñuy wax addiiku ganaar bu jigéen moom la ñuy wax addajaajatu waaw addajaajatu mooy ganaar bu jigéen ganaar bu góor moom la ñuy wax addiiku léegi boo xoolee dane saaha yuuxu na addiiku mooy sekk bi boo xoolee fii dañu wax nañ fi génne fail kan mooy fail bi fii boo nee saaha mooy yuuxu na su yuuxu na mooy loolu moom jëf la waaw kan moo yuuxu addiiku mooy sekk bi moom moo yuuxu kon moom moo jëf-jëf bi moom moo yuuxu kon jàng nañ ci ginnaaw kooku noonu jëf-jëf bi kooku la ñuy tuddee fail kon addiiku moom mooy nekk fail fii kon saaha yuuxu na saaha day nekk fi'lul maadi mabni alal fathi jëf ju weesu la léegi addiiku moom mooy nekk fail gis nga addiiku moom mooy nekk fail moom mooy nekk ismu marfuun gis nga nee nañ fail ismu marfuun lay nekk mooy tur boo xamante ne day ñëw daal di rafa nee na addiiku gis nga addiiku dakaa rafa te addiiku bi mooy fail bi dafa ñëw gannaaw fi'lu bi moo ko jiitu mooy fi'lul maadi bi moo koy jiitu fail bi tegu si dane saaha addiiku kon saaha day nekk fi'lul maadi addiiku mu nekk fail marfuun beneen misaal bi mu ne la fii waqafa as-sawru waqafa mooy taxaw na as-sawru mooy yëkk bi taxaw na waqafa taxaw na as-sawru mooy yëkk bi boo xoolee fii tamit as-sawru moom mooy nekk fail moom moo jëf-jëf bi moom moo taxaw kon te jàng nañ ci ginnaaw kooku képp koo xamante ne moom moo jëf-jëf bi kooku la ñuy wax fail kon as-sawru gannaaw bu mu taxawee moom la ñuy wax fii fail moom moo nekk fail te dafa ñëw gannaaw fi'lu dafa ñëw gannaaw jëf ci la ñëw gis nga mooy waqafa moom mooy jëf bi waaw waqafa mooy taxaw na kon jëf ju weesu la kon waqafa day nekk fi'lul maadi mabni alal fathi as-sawru daa di nekk fa'il marfuun loolu ngeen di bind waqafa fi'lul maadi mabni alal fathi as-sawru fa'il marfuun beneen misaal bi mu ne la bakaa at-tiflu boo koy firi mooy bakaa mooy jooy na bakaa jooy na at-tiflu xale bu góor bi jooy na mooy bébé bi bakaa jooy na at-tiflu xale bi te boo xoolee fii tamit at-tiflu moom moo nekk fa'il gis nga daa ñëw nekk tur ba pare nekk marfuun comme nuñ ko jàngee woon al fa'il ismu marfuun lay nekk mooy tur joo xamante ni day ñëw daal di rafa te boo xoolee at tiflu tur nit la comme nuñ ko waxee ci ginnaaw ismu insaan kon dafa nekk ismu ba pare daal di rafa mu ne at tiflu gannaaw fi'lu bi bu mu ñëwee mooy jëf ji kon fi'lu bi daa ñëw mooy jëf ji daa ñëw ba pare fa'il bi daal di ci tegu kon at tiflu moom mooy nekk fa'il kon baka mooy jooy na baka day nekk fi'lul maadi mooy jëf ju weesu baka jooy na jeex na loolu jëf ju weesu la kon baka fi'lul maadi lay nekk léegi kan moo jëf-jëf bi at tiflu xale bi moom mooy jooy moom moo jëf-jëf bi kon at tiflu xale bi moom mooy nekk fa'il marfuun ngeen bàyyi ci xel
baka fi'lul maadi at-tiflu fa'il marfuun kon fii suñu fa'il at-tiflu moom mooy nekk fa'il. beneen misaal bi tamit noonu la mu ne la jaa at-tabibu boo koy firi jaa mooy ñëw na at-tabibu mooy docteur bi ñëw na. boo xoolee tamit fii suñu fa'il buñ koy génne fii mooy at-tabibu mooy docteur bi moom mooy nekk fa'il gannaaw fi'lu bi la ñëw gis nga fi'lu moo ko jiitu nga daal di si teg fa'il bi mooy at-tabibu kon at-tabibu moom mooy nekk fii fa'il marfuun. kon jaa ñëw na jaa day nekk jëf ju weesu te nee nañ jëf ju weesu moom la ñuy tuddee fi'lul maadi kon jaa day nekk fi'lul maadi mabni ala al-fathi at-tabibu nekk fa'il marfuun. jaa fi'lul maadi mabni ala al-fathi at-tabibu fa'il marfuun. beneen misaal bi tamit noonu la mu ne la la'iba al-awlaadu mooy foona al-awlaadu xale yu góor yi foonañ la'iba al-awlaadu xale yu góor yi foonañ. fii tamit suñu fa'il buñ koy génne ci jumla bi mooy al-awlaadu mooy xale yi ñoom ñoo foo te boo xoolee turu nit la boo xoolee al-awlaad ismu la te doo xoolee tamit mujjantal ba dafa rafa dane al-awlaadu comme nuñ ko jàngee ci qaa'id ba al-fa'il ismu marfuun lay nekk. kon al-awlaadu moom la ñuy génne fii moom mooy nekk suñu fa'il gannaaw nag fi'lu bi ñëwee ba pare gannaaw jëf ji bu mu ñëwee ba pare nga daal di si tekk fa'il bi mooy al-awlaadu kon la'iba day nekk fi'lul maadi mooy foonañ mooy jëf ju weesu kon la'iba day nekk fi'lul maadi mabni ala al-fathi al-awlaadu nekk fa'il marfuun. la'iba fi'lul maadi mabni ala al-fathi mooy jëf ju weesu al-awlaadu fa'il marfuun. beneen misaal bi tamit mu ne la ladagal sa'baanu mooy màtt na as-sa'baanu mooy jaan bi màtt na ladaga màtt na as-sa'baanu mooy jaan bi. boo xoolee fii tamit suñuy génn fii suñu fa'il boo ko xoolee mooy sa'baanu mooy jaan bi gannaaw moom moo jëf bi moom moo màttaate moom moo jëf bi kon moom mooy nekk fa'il kon sa'baanu moom mooy nekk fa'il marfuun gannaaw bu ko fi'lu bi mooy jëf ji njëkkee mooy ladaga màtt na kon boo xoolee ladaga jëf joo xamante ne jëf ju weesu la kon ladaga day nekk fi'lul maadi mabni ala al-fathi as-sa'baanu nekk fa'il marfuun. beneen misaal bi tamit mu ne la istaghalla al-aamilu istaghalla mooy liggéey na al-aamilu mooy ouvrier bi wala nga ne liggéeykat bi liggéey na. boo xoolee fii tamit suñu fiy génne suñu fa'il mooy al-aamilu mooy liggéeykat bi boo xoolee dafa ñëw gannaaw jëf ji bu mu ñëwee ba pare la si teg mooy al-aamilu kon boo xoolee istaghala mooy liggéey na istaghala day nekk jëf ju weesu jëf joo xamante ni jëf ju weesu la kon jëf ju weesu moom la ñuy tuddee fi'lul maadi kon istaghala day nekk boo ko i'raab fii day nekk fi'lul maadi mabni ala al-fathi kan moo liggéey al-aamilu mooy liggéeykat bi moom moo jëf bi moom mooy liggéey moom moo ko jëf kon moom mooy nekk fa'il marfuun kon lii ngeen di bind istaghala fi'lul maadi mabni ala al-fathi al-aamilu fa'il marfuun. beneen misaal bi tamit mu ne la zara'a al-fallaahu zara'a mooy jiina al-fallaahu mooy baykat bi jiina boo xoolee jumla bi tamit suñu fa'il buñ koy génne fii day nekk al-fallaahu mooy baykat bi moom mooy nekk fii suñu fa'il gannaaw bu mu ñëwee gannaaw fi'lo bi mooy gannaaw jëf ji dakaa jiitu ba pare mooy zaraa nga daal di si teg al-fallaahu mooy fa'il bi kon te jàng nañ si ginnaaw fa'il fi'lu moo koy jiitu mooy jëf ji moo koy jiitu fa'il bi doog a ñëw kon boo koy i'raab zaraa day nekk fi'lul maadi mabni ala al-fathi
alfallahu nekk fa'il marfuun ngeen bàyyi ci xel kon zaraa fi'lul maadi mabni ala alfathi alfallahu nekk fa'il marfuun kon daa moom moo jëf-jëf bi kon moom mooy nekk fa'il mooy alfallahu misaal bu mujj bi mu ne la fii xadara alxaibu xadara mooy teew na alxaibu mooy ko nëbbu woon ki waaw xadara alxaibu ko xamante nekku fi woon bu ñëwee rek moom la ñuy wax xadara alxaibu boo xoolee tamit fii jumla bi suñu fiy génne suñu fa'il alxaibu la moom moo ñëw moom moo jëf-jëf bi kon moom mooy nekk fa'il alxaibu kon boo ko iraab xadara mooy ñëw na jëf ju weesu la te nee nañ jëf ju weesu moom la ñuy tuddee fi'lul maadi moom moo nekk fi'lul maadi kon xadara day nekk fi'lul maadi mabni ala alfathi alghaibu nekk fa'il marfuun xadara fi'lul maadi mabni ala alfathi alghaibu fa'il marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi aaxirihi kon tey lii lañ leen indiloon mooy si suñu exercice bu njëkk bi si suñu buntu bi di al fa'il incha allahu rabbi bu ñu ñëwaatee ñu daal di eggali ñaareelu exercice bi ak ñetteel bi mooy yu si des kon haza assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu